أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daaru Muxti nu fas yéene jëfe ndigal li nu jot ngir yëkkati ay kàddu jëme ko ci sang bu tedd ba Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous jëmale ko ci dundam gu sell ga dundam gu am njariñ ga waaye dundam gu gàtt ga ndax sunu borom dogal na juróom benn fukki at ak juróom ñett la def ci àdduna boo koy xool ci ay at mu gàtt lool waaye boo koy xool ci ay jëf fan wi gudd lool ndax jëf na fi lool nit dund na téeméeri at te jëfoo ko moom jëmm jooju nag di Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous sunu boroom mi ngi nu ko baaxe ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak ñeent 1954 la feeñ la gane jamono fekk na sunu boroom tànnal ko ay waajur ndax moom mi ngi feeñ ci diggante ñaari ëtt yu siiw lool ci Sénégal yu tedd lool ci Sénégal muy diggante Mbacké ak Kokki sëtub Sëriñ Maxtaar Numbe Jóob la di sëtub Maam Maaram ndax su fekkente ni danga ñëw ci waajuram wu góor di Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké dangay wax ni Sëriñ Maxtaar Numbe moo taawloo Sëriñ Masamba Xëri Jaxate Sëriñ Masamba Xëri Jaxate moo am soxna Xëri Jaxate mi mu duppee waajuram mu jigéen soxna Xëri Jaxate mooy waajuru Sëriñ Mirina Sill Sëriñ Mirina mooy waajuru soxna Marème Ball Sill soxna Marème Ball Sill mooy waajuru Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi waajuru Cheikh Abdourahmane Mbacké loolu di benn ca Kokki ñaareel bi itam waajuram Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké borom Daaru Muxti mooy waajuram borom Daaru Muxti soxna Fat Issa Diop mooy waajuram soxna Fat Issa Diop Sëriñ Kokki Njaga Issa mooy waajuram Sëriñ Kokki Njaga Issa sëñ Ahmadou Fakhoudja mooy waajuram sëñ Ahmadou Fakhoudja Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe mooy waajuram kon nga gis ni
ñaari yoon a ngi noonu mu dellu si ci sëriñ Maxtaar Ndumbe. ñetteel bi muy dellu si ci sëriñ Maxtaar Ndumbe sëriñ Kokki mooy way juróom mu jigéen, ndax sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob moo am wala moo taawloo sëriñ Masamba Faaxuja. sëriñ Masamba Faaxuja moo am sëriñ Masamba Xëri Jaxate. sëriñ Masamba Xëri Jaxate di waajuru sëriñ Samba Binti Jóob. sëriñ Samba Binti Jóob di waajuru soxna Ture Jóob. soxna Ture Jóob di waajuru soxna Ndumbe Xëri Jóob te ñu gënoon koo xam fii ci Daarul Muxti ci soxna Dëxin wala soxna Jóob, waaye aw turam dëgg-dëgg mooy soxna Ndumbe Xëri Jóob muy waajuru Cheikh Abdourahman Mbakke. kon ñii ñoo di ay maamam ni ma ko waxe woon diggante Mbakke ak Kokki. moom nag sunu borom dogal na ab seex la woon. ki mu seexooloon Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mi ngi ko tudde woon ñaareelu xalifab Sëriñ Tuuba di Cheikh Mahamadul Fadal. ñoom ñaar sëñ Modou Fati Gueye moo leen dalal alquran di seen mbokk, ndax sëriñ Modou Fati Gueye sëriñ Modou Maxtaar Diop mooy waajuram. sëñ Modou Maxtaar Diop soxna Ndumbe Xëri Diop mi ngi tuddee waajuru sëñ Abdourahman mooy waajuram. soxna Ndumbe Xëri Diop moomee moom ak waajuru borom Daarul Muxti soxna Fatou Issa Diop ak waajuru sëriñ Maxtaar Samba Diop di soxna Aminta Njaga Diop ñoo bokk sëriñ Kokki Njaga Issa ak soxna Absa Mbakke Lawbe Touré. kon sëñ Modou Fati Gueye fa la dalee alquran ba toll ci saaru Fat ci la ko Cheikh Abdul Xuddus jël nag yóbbu ko Daaru Salaam Mirina Sil sëñ Cheikh Binta Sarr moom sëriñ Mbay Sil moom sëñ Mirina fa la yeggalee alxuraanam. soo demee ci marché ba marché bi ma ko defal maa ngay wax ni ba mu matee dal bàyyi ba daal koy jébbal sëñ Modou Fati Gueye mu daal koy jàngal bam fay bawoo saaram wo moo di Fatxi mu dem ca Cheikh moom Binta Sarr sul Fatxi. kon Daaru Salaam fa la nekkoon ak seexam boobu di Sëriñ Falilu Mbakke. Yàlla dogal 1966 Sëriñ Fallu moom wàcc ab liggéey foofee ci Daaru Salaam ca daara ja. bi Cheikh Abdourahman jàngee bu bindu kaamilam bi mu ñëwee Daarul Muxti waajuram yabalaat ko Tuuba ci ëttub Sëriñ Suhaybu Mbakke Sëriñ Abibu fa la jàngee
xam-xam ba tey ca marché ba maa ngi wax ni bi mu bindee kaamilam boobee ba ñëw ci la ko waajuru yebal ci Sëriñ Abibu Mbakke nekk na woon fa ak mbokkam Sëriñ Bachiru moom Cheikh Abdul Xuddus bi mu jàngee ci Sëriñ Abibu ba noppi ci la dellu si Daarul Muxti waaye lu ñu bari xamut sëriñ bi ba mu jógee ci Sëriñ Abibu bu mu ñëwee dem na fi Ndar ñaari at doon jàng làkku français ndax Cheikh Abdourahman daawul laaj kenn ci mbindum càmmooñ moo xam français la moo xam anglais la da ko daawul jëfandikoo xañ na waaye ku géeju ku déggoon français la woon ku déggoon anglais la woon sonn ca njàng ma lool njàngum français bi taxoon na mu dem Ndar waaye njàngum anglais bi ay professeur la yoroon fii Daarul Muxti am na ci téere anglais yooyu ci man la doon jaar kon li ñuy wax naan xam xawma bokk ci ku sonnoon ci xam-xam la woon doonoon ab murit saadex yoo xamante ni maa toog waajuram Cheikh Abdul Xuddus Mbakke seereel ko wax ni Abdourahman dey gis naa ni lu ñu ko fi yët ci ay ganaar fii la ma koy yónnee ànd naa fa itam ak niti àdduna ñu ñëw ngir bëgg a jébbalu ci moom mu ni leen nañu dem ca Cheikh Abdul Xuddus Mbakke te booba ñooñu ay fonctionnaire la ñu woon mu indi leen ñu jébbalu ñu ci waajuram Cheikh Abdul Xuddus Mbakke li may wax nii mooy li nga xamante ni bii man dund naa ko xam ko ci moom waaye daanaka bu lii jàllee moom li ci des dinaa ko bàyyeeg ñoo xamante ni bii kenn ku ci nekk ndax Cheikh Abdourahman ni ñuy misaale sëñ bi ñi géej la maanaam fi nga tiim rek moom ngay xam foofu ngay mën a waxee mooy Cheikh Abdourahman Mbakke mu doonoon ku woyof ndax te xeebalul kenn sab xam-xam man mu ñàkk solo mi daana ma woo téléphone di am lu muy leerlu ci man ci mboor taarix histoire saa bu ko mosaa def dafay rëy lool ci man lépp lu baax lu ko nit wax itam da cay gaaw lool biig rek na mbokk mu ma doon waxtaanal ci jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi mu ni ma xasida yooyu Sëñ Abdu Xaadir bindoon Mafatihul Bichri altine bu ma juumut Jaalibatul Maraaxib ajjuma wa kaana xaqan bis bu nekk muy liste boobu sëñ Abdu Xaadir bindoon mbokk moomu nee na keroog bi ma toogee sëñ Abdourahman di ko gaaral nee na dafa daal di jël bindukaay rek
daal di koy karmat. mu doonoon jëmm joo xamante ni bii ñëpp la yéene woon aw yiw, ndax lépp loo xamante ni bii dana jariñ doomu aadama, Cheikh Abdourahman Mbacké da ko doon tasaare ngir ñëpp mën caa jariñu. li nga xamante ni waajuram Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké lépp loo xamante ni bii ab yoola nga ca rek dañu ca daan ga. loolu dem na ba ci juróom benn fan yi ñuy woor ci weeru kori. hadis bi fa la ko si Abdoul Khoudous Mbacké fekk, waaye moo nu ciy ga dinu ko fàttali ba am na ñooñ sax koorug Daarul Muxti gi liñ ko tuddee koorug waa Daarul Muxti. daanaka bu ñu waree bu ca suba saa rek Daarul Muxti yëpp dañuy umaat ngir woor juróom benni fan yooyu. saa bu masaa julli moo Cheikh Abdoul Khoudous ba noppi ca waxtaanam daf ñu ko daan fàttali, wax ni hadis bi dafa wax ni boo wooree weeru koor ba mu jeex nga teg ca juróom benni fan ci sa waal, mel nga ni ku set nga ci bàkkaar ni kere ba nga feeñee ci sa waajur wu jigéen. mu wax ni beneen hadis ba dafa wax ni mel nga ni ku dëkkee koor. loolu daf ci daan taxaw sëñ Mbacké Diagne di wër ci dëkk bi di ko yéene ngir nit ñi di ko def. juróom-ñaari fan yi nga xamante ni bii sëñ bee ko indi ci tasawudu subaan ñu di ko woor, mbokk ca jéemul muharram, ashura, ay nisfu Shaaban, Kazu Rajab. juróom-ñaari fan yooyu bu ci ñëwaat buñ nee suba la, Abdou Latif Mbengue la daan wax mu di ko yéene, gannaaw bi sëriñ Mbacké Diagne di ko fàttali waa Daarul Muxti ngir ñu def ko. loolu moom Cheikh Abdourahman yéene gi mu yéene woon nit ñi ba luy musle, luy aar lu baax ci doomu aadama mu def ko, enregistré ko. waajuram Cheikh Abdoul Khoudous noonu la meloon. soo demee ci marché sëñ Abdoul Khoudous am na fu ma cee wax naan moonu bëggoon Mbacké bëggal nu yërmande ba lépp loo xam ni danañ ci am yërmande daana nu wax nu def ko ngir buur yàlla, ngir ga ëllëg nu am ngërëm fa yàlla. Cheikh Abdoul Khoudous taxawaay boobu la taxawoon. ay waxtaanam dégg nga ko, maanaam siiwoon na ci Sénégal bu ñu masaana woor ba noppi, te dafa doonoon un pédagogue bopp lu mu la jàngal nga dégg ko. natti leen murum koor, ndax murum koor kat boo wooree ba noppi te nattoo ko du ñu jël koor ga, waaye dañu koy aj li fekk nattoo murum koor. di ko melal ci ni boo liggéeyoon weer ba weer wa dee ñu war laa fay, ni la demal wuti carte d'identité wala pay gaa ngi fi jëluñu ko, waaye da ngay indi këyit sàngam ngir ñu fay la, da nga dem wuti këyit wa. noonu lañ daan soññe ci murum koor. asaka itam dafa daan wax ni sunu borom bu la joxee junni ni la yaa ko moom, jël ne la téeméer bi nag joxal ma ko ka nga xam ni maa ko xañ, nga ñëw lekk sa junni lekk téeméeru kooka mu joxaat la nga def ko. maanaam di melal ni ñàkk natt asaka dana bekkoorloo ab nawet ak yu mel noonu. noonu nu ko Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké daan jàngale. Cheikh Abdourahman Mbacké itam noonu la taxawoon. waaye nag mu def lool, man de ci moom laa ko njëkk a gisee, ci moom laa ko njëkk a xamee. ndax borom xam-xam yi fi nekkoon ñu daan laxas, ma ñu daan laxas di leen fekki di jànge ba borom xam-xam ba bu làqoo ka jëlewu ballu lu woon ca moom bu ko làqoo
xam-xam ba mën naa gàllankoor wala ñu dem ba gisatuñ ku am xam-xam boobee waaye moom day li fekk àddinay tukki muy wéy di jàngal doomu aadama yi waajaloon na ko ba tax na li fekk àddina di tukki nit ñi di jàng ci moom njàngaleem Sëñ Abdu jëmmam la ñu gisatul waaye njàngaleem Sëñ Abdourahmane Mbacké boobu àddinay tukki du fi jóg te loolu defe naa ni boroom xam-xam yii ma ëpp xam-xam nu seq waxtaan wi defe naa war nañoo mën a seere loolu ndax defe naa ni ñi fi jiitu woon ci xam-xam kenn ku ci def lii lu mel ni li Sëñ Abdourahmane def njàng ndax sunu borom ay jamonoom indi na fi loolu mënees na caa denc ndax ay téere mën nga koo denc mu lakk waaye jumtuwaayu xarala yi jëf na ci jëf yoo xamante ni bii am njàngale moom bitim réew ak addina bi yëpp am nay dong yu mu fa jàngal yooyu mosuñu koo teg bët kon mel na ni maa ngi bëgg a guddal naa ko yemale foofu ba xam bu fekkee dellu siwaat na ci man nga dellu siwaat